salli wa sallim sarmadan ala al-amin sayyidina muhammadil malayamin wa ali wa sahbi wa abliyab fawzan bi yabituni man qabliyab fika wa fi innaka al-wahhab ya man bi lam yanuri lirabu yallahu ya fata salli sarmada wa salliman ala al-basir ahmada wa ali wa sahbi filali wa fil mali ya muqim al-alim ya khaidil khayri la jati ya muniyan bika أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم lii mooy xaaju fukkeel bi ak benn ci waxtaanu salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam mu jëm ci ni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di def ak yow bu ñu dekkee ba na ngay duggi àjjana ci jaar waay yi ngay jaar yépp balaa booba ci ndimbalal yàlla. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي يوم الجمعة 100 مرة جاء يوم القيامة ومعه نور لو قسم ذلك النور بين الخلائق كلهم لوسعهم. سيدنا علي كرم الله وجهه neena sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku julli ci moom bisub aljuma téeméeri yoon boo dekkee ëllëg jëm ca taxawaay ba di nga ànd ak leer goo xam ne buñ ko séddale woon mboolem bindeef yi ñépp dinañ ci am. te xoolal li yàlla sunu borom sàkk ci ay mbindeef ni ñu toll. kon noonu la la salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ji gunge doon ak leer di la leeralal ci bés pénc ba. nettil nañu ne bu bés pénc ba dinañu xëcc jant bi ba mu jege bopp yi ba yuur yi di xeb-xebi mel ni cin luy bax. bu boobaa di nga gis ñu sonn lool aku mar am ñuy lab ca seenu ñaq ndaxu tàngoor. bu boobaa genn ker rekk moo fay am muy ker gu arash. sallallahu alayhi wa sallam wax ne thalathatun yawma alqiyamati taxta dilli arshi allahi yawma la dilla illa dilluhu. qila man hum ya rasul allah qala man farraja an makrubi ummati wa man axya sunnati wa man akthara alsalata alayya. mu ne bu yowmal qiyaame ñett daañu seelu ca ker gu arash bu tàngoor wa sonalee mbindeef yi te genn ker gudul ker gu arash nekku fa. ñu ne ko ñooña ñu mu yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ki nga xam ne sama xeet wi dañoo nekk ci njàqare mu génne leen ca. ñaareel ba mooy kiy dundal sama sunna. ñetteel ba mooy kiy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. kon kuy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam da nga bokk ca ñay seelu ca ker gu arash bu bés pénc ba ba tàngoor wa di waaja rey bindéef yi. an Ka'b al-Ahbar radiyallahu anhu qaal awxa allahu ila Musa alayhi salaam ya Musa أتحب أن لا ينالك من عطش يوم القيامة؟ قال إلهي نعم. قال
fa akthiri salaata ala muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. jële nañ ci Kaab al Ahbaar radiyallahu anhu mu ne sunu borom subhaanahu wa taala dafa waxyu sayiduna Muusa alayhi salaam ne ko Muusa ndax bëgg nga aw mar bañ laa sonal ëllëg yowmal qiyaam. sayiduna Muusa alayhi salaam ne ko waaw subhaanahu wa taala ne ko kon del julli ci Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. te bu leen fàtte ne sayiduna Muusa alayhi salaam ab yónnente la. bu ko subhaanahu wa taala nee boo bëggee mucc ca mar wu metti wa yowmal qiyaam jaare ko ci salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, loolu day wone doole salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ak darajaam. kon salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam day taxa seelu ca keer gu arsh, day taxa mucc ca mar wu tar wa mbindeef ya di nekk yowmal qiyaam. te salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam suñ boroom da koy def jëf ju diis lool dencal la ko ci ay téere. nettali nañu ne bu yowmal qiyaame ba ñuy peese jëf yi da nga gis jullit yoo xam ne buñ peesee seeni jëf seen jëf yu ñaaw day ëpp lool seen jëf yu rafet. ñu tàmbalee tiit lool fa saasa am ay téere yu weex tàll yu bàyyi ko fa sun borom wàcc tege fa jëf yu rafet ya féete. bu ko defee nag seen jëf yu rafet dal di gën a diis léegi jëf yu ñaaw yi. subhaanahu wa taala ne leen téere yooyu mooy salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yi ngeen daa def ñu dencaloon leen ko ba ngeen nekkee adduna. noonu yi tamit la salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam doone ak leer gu lay leeralal siraat, mooy pont bi ñu gàcc ci kaw jahannama te kenn mënu caa ñàkk jaar. boo koy jéggi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dina doon ak leer bu la koy leeralal, ndax siraat dafa lëndam këriis comme ni ñu koy waxe, gën a sew caas, gën a yëngu jaan. sallallahu taala wa sallam moo wax ne alsalaatu alayya nuurun yowma alqiyaamati inda zulmati siraati fa akthiru min alsalaati alayya. julli gi ngeen di julli ci man ak leer lay doon bu ngeen di jéggi siraat ak lëndamaay ba mu leeralal leen fi ngeen di jaar. mu ne looloo tax ma digal leen ngeen di baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ngir mu nekk ak leer ëllëg gu leen di leeralal kaw siraat. qaala rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam daata yawmin ra'aytu albaarixata cajaban rajulan min ummati yazxafu ala siraati marratan wa yaxbu marratan wa yaxirru marratan ويتعلق مرة فجاءته صلاته علي فأخذته بيده فأقامته على الصراط حتى جاوزه. صلى الله تعالى عليه وسلم dafa wax benn bés ne biig de gis naa lu yéeme. dafa am benn waay ci sama xeet wi bu doon jéggi siraat, waaye ci melawu metti la doon jéggee, ndax léeg-léegi mu raam, léeg-léeg mu rëcc daanu dal di jafanduwaat. waaye ci biir jafe-jafe yooyu la salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yim daa def doon jëmm ju ñëw jàpp ca loxoom yëkkati ko wommat ko jéggil ko siraat. kon salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam noonu la lay xeetlee ci barab bi njàqare yooyu, ci barab yu metti yooyu, ci barab yooyu nga xam ne kenn du fa tal kenn. boole ko salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam di la ràmmul boppam, ndax moo wax ne moom sallallahu taala alayhi wa sallam awlaa nnaasi bi yowma alqiyaamati aktharuhum alayya salaatan. ki gën a yey ci man bu yowma alqiyaame mooy ki ëpp lu muy def
صلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. عن أبي بكر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يقول: من صلى علي كنت شفيعه يوم القيامة. سيدنا أبو بكر رضي الله عنه نينا دقنا يونتبي صلى الله تعالى وسلم منان كجل من ما نمكوي دف صلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ما كوي رمل سمبق يوم القيامة. صلى الله تعالى عليه وسلم ووقت منه: من صلى علي حين يصبح 10 وحين يمسي 10 أدركته الشفاعة يوم القيامة. boo xëyee julli ci moom fukki yoon boo gontee julli ci moom fukki yoon moo lay ràmmul boppam yawmal qiyaama. sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: akthiruu min as-salaati alayya fa inni ashfa'u lakum ala qadri dalik. moom sallallahu alayhi wa sallam dañoo digal nuy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax kenn ku ne ni nga ko barile ni la lay ràmmoo moo ko wax moom sallallahu alayhi wa sallam. moo waxaat ne: akthiruu alayya min as-salaati yawma al-jumu'ati fa inna salaata ummati tu'radu alayya fi kulli yawmi jumu'atin faman kaana aktharuhum alayya salaatan kaana aqrabahum minni manzila. dañoo digal nuy bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci bési aljuma yi ndax nee na salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yi jullit yi di def na ko won moom sallallahu alayhi wa sallam aljuma ju jot ju ne ku ci ëpple nee na yaay gën a yey ci moom yaa koy gën a jege ci wàccuwaay. moo tax cheikhuna alxadim radiyallahu anhu wa nafa'ana bi barakaatihi wax ne: wa annaha tujibu yawma alxaqi shafaa'ata almuxtaari xayri alxalqi. mu ne baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam dina waral sayyiduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ràmm la bu bés penc ba. baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam dina waral bu jéggee siraat ba noppi mën a naan ca dexug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. sangu ca tamit ku ca naan dootoo mar ku ca sangu dootoo taq. sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax ne: la yaridanna alxawda aqwaamun laa acrifuhum illa bi kathrati alsalaati alayya. mu ne bu yowmal qiyaamee moom sallallahu alayhi wa sallam am na ñuy root ca dex ga ñoo xam ne bari giñ daa baril lu ñuy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci laa leen di xàmmee. may lu fooke mutin na xaay